yàlla magana yàlla magana yàlla ku sell yàlla ku sell aji mbëggeel aji mbëggeel yàlla du soppiku yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la gu yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo bani Israël sonn nañu lool ca Misra yàlla bàyyiwu leen xam ngeen nan la yàlla def ngir muccal leen ca njaam ga leen waa Misra tegoon salaamaaleykum sëñ. waaleykum salaam. baa jàmm nga am. maa ngi ci yàlla maa ngi sant yàlla bu baax. sëñ bi ndax xam nga waa Israël wala yawuti ndax amoon nañu jàmm Misra. xaw ma ci dara foofu daal sëñ bi nee na la xaw ma ci dara. jërëjëf. jërëjëf. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ndax mos nga dégg ndax xam nga yawuti nekkoon nañ ci jàmm ci dëkk bu tudd Misra. Misra waaw yahudi de loolu histoire nag xaw ma ko ci lu bari mais da ngay dégg ci nit ñi di expliquer que ñàkkoon nañ fa jàmm waaw xaw ma nag ndax c'est la bonne version ou non parce que des fois comme histoire moom ñii dañuy wax ñii bind doo xam ban moo ci baax peut-être bi nga dégg rek ngay jàpp nga véhiculer ko ba dégg beneen daal. ndax xam nga nak dañu def ba àgg foofu ci dëkku Misra yawuti Israël yi nan nañ def ba àgg foofu. waaw loolu nag réer na ma de ëpp na ma de yaa ngi may laaj question yoo xam ne de ëpp na ma de wax dëgg yàlla. jërëjëf sëñ. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. asalaamaaleykum Pape. waaleykum salaam wa rahmatulah. baa jàmm nga am. sant yàlla bu baax macha allah. sëñ bi laaj gi ma amoon mooy ndax xam nga yawuti wala Israël waa Israël. waaw yawuti. ndax xam nga ndax nekkoon nañu ci jàmm ci Misra wala dëkk bu ñu naan Égypte. ndax xam naa nekkoon yahud yi ndax nekkoon nañ ci jàmm. jàmm ci dëkk Misra. bon yahud yi mosu ñoo ñàkk jàmm foofu de pour man surtout parce que yahud yi aussi ñu yàgg ci Misra la ñu ñoo xam ne aussi boo ko xoolee ci membres fondateurs yi la ñu bokk donc ñooñu mënuñoo ñàkk jàmm foofu. sama gis-gis de ci parce que li nga may wax nii ça n'a rien à voir avec diine nga ma wax mais danga may laaj société bu dee nii ñaar yi nga may laaj nii nag ma dee diine nag moom israéliens yi naka jag dañoo am seen diine yi bopp yoo xam ne ci la ñu yor di ko doxal. ça n'a rien à voir avec notre diine nous les musulmans waaw. dëgg la na xam nga yawati na nañ def ba àgg foofu dëkku Misra maanaam ci jamono yu njëkk ya. ah non loolu moom vraiment suma xam-xam àggu fa pour man damaa jàpp ne sax foofu mooy seen cosaan ñoom Misra waaw parce que Israël ci boppam côté yooyu yëpp boo ko xoolee au fond seeni cosaan la ndax dañuy wax ni doomu yontu yàlla Ibrahima sax mooy moom lañ doon wax Israël moo tuddoon Israël moo fondé dëkk boobu waaw loolu moom lu ma xam la moom. jërëjëf papa. merci beaucoup jërëjëf.
yàlla musal na waa Israël ca bésub jéggi ba. gàddaay gi ay 9 ba 12. nettali bi moo ngi aju ci ni yàlla musale waa Israël ca bésub jéggi ba. waa Misira amoon nañu ay yàlla yu bare yu mel ni jant bi, weer wi, dexu Nil ak yeneen. yaakaaroon nañu ne nag ak jasig ay rab yu sell lañu. waa Misira dañu daan màggal yëf yi yàlla sàkk te wàcc yàlla aji sax ji mi sàkk lépp. waa Misira bañoon nañu topp yàlla aji dëgg gi. Musa ak Arona dem ci Firawna ngir wax ko ne yàlla bëgg na mu bàyyi waa Israël. Firawna gàntu na. aji sax ji dafa wax Musa ak Arona ne leen bu leen Firawna waxee ne leen def leen seeni kéemaan bokk danga naa Arona jëlal yet wi sànni ci suuf ci kanam Firawna su ko defee yet wi dina soppaliku jaan. Musa ak Arona ñëw ci Firawna def ni ko aji sax ji digale woon. Arona daldi jël yetam sànni ko ci kanamu Firawna ak i dagam yet wa soppaleeku jaan. Firawna it daldi woo boroom xam-xam yi ak jibar yi. bi mu ko defee sëriñu tariyaaxi Misra yi daldi def ni Arona ak Musa ci seeni xërëm. ku nekk sànni yetam mu doon jaan waaye yetu Arona daldi wann seeni yet. noonu aji sax ji ne Musa Firawna ngiy dëgër bopp di bañ a bàyyi mbooloo mi mu dem. bu Firawna xëyee suba teel dina dem ca ndox ma nanga ko xaar ca wetu dex ga yor yet wi soppali ko woon jaan. nanga ko ne Firawna aji sax ji yàllay hébreu yi moo ma yónni woon ngir ma wax la ne bàyyil sama mbooloo mu dem jaamu ji ma ca màndig ma waaye nga bañ booba ba tey. aji sax ji nee na nii ngay xame ne man maay borom bi dinaa jël yet wi ma yor dóor ko ci ndoxu dex gi mu soppaleeku deret. Musa ak Arona daldi def ni ko aji sax ji digle woon. Arona jël yet wi ci kanamu Firawna ak i dagam dóor ko ci ndoxu dex gi. ndoxu dex gi yépp soppaleeku mel ni deret. jën yi dee dex gi daldi xasaw ba waa Misra yi mënatuñ cee naan. ndox maa ngi meloon ni deret ci réew Misra mépp. waaye jabarkati Misra yi itam def nunu mel ak seeni xarbaax. Firawna dëgër bopp bañ a déglu Arona ak Musa ni ko aji sax ji waxe woon. Firawna dem ñibbi bañ a fulaal yooyu xewoon. waa Misra yépp di gas ci tefesu dex gi ngir naan ndaxte mënuñu woon a naan ci ndoxu dex gi. gannaaw bi aji sax ji dóore dex gi teg nañu ci 2 fan. noonu aji sax ji ne Musa demal ca kër Firawna ne ko aji sax ji nee na bàyyil sama mbooloo mu dem jaamu ma. soo leen bañee bàyyi ñu dem dinaa sóob sa réew ci musiba mbott yi. dex gi dina fees dell ak i mbott dinañu yéeg dugg ba ci sa kër ci sa néeg ci sa lal. dinañu dem ba ci sa këri dag yi ak waa réew mi dem ba ci say puur ak fi ñuy noote mburu. wante Firawna bëggul woon a déglu artu yi bàyyi ko ci Musa. kon gannaaw dégg waxu yàlla soxalul Firawna aji sax ji ne Musa neel Arona mu jël yetam tàllal loxoom ci dex gi sayaan yi ak déeg yi te indi mbott yi ci réew Misra. Arona daldi tàllal loxoom ci ndoxu Misra yi mbott yi yéeg ci réew ma ba fees ko dell. waaye jabarkati Misra yi itam def nu ni mel ak seeni xarbaax dugal ñoom it ay mbott ca réew ma. Firawna woo Musa ak Arona ne leen ñaan leen aji sax ji mu soril ma mbott yi maak sama waa réew
bu ko defee ma bàyyi mbooloo mi mu dem defal aji sax ji ay saraxi mala. noonu Musaa ñaan aji sax ji ci mbirum mbott yi mu tegoon Firawna. naka noonu mbott yépp dee ñu for ci lu bare def ko ay jal yu mag ba réew ma xasaw. waaye ba Firawna gisee ne tuuti nooflaay am na mu daldi dëgër bopp dégluwul Aarona ak Musaa ni ko aji sax ji yëgle woon. noonu aji sax ji ne Musaa nel Aarona mu tàllal yetam dóor ci suuf si pënd bi doon ay yoo ci réewum Misira mépp. ñu def noonu Aarona jël yetam tàllal loxoom daldi dóor ci suuf si yooyi sam nit ñi ak jur gi ba daj réewum Misira mépp. jibarkat yi itam def seeni xarbaax jéema soppale ay yoo waaye mënuñu ko. noonu yooyi daldi sam nit ñi ak jur gi. jibarkat yi ne Firawna kéemaanug yàlla la. waaye Firawna dëgër bopp dégluwul Musaa ak Aarona ni ko aji sax ji yëgle woon. ba tey Firawna doon na dëgër bopp te xalaat ne mënoon na bëreek yàllay Israël te jële ca ndam. waaye nen warula bëreek doj. loolu ma tax mbind mi di nettali ni yàlla wàcce ci kaw Firawna ak réewu Misra yeneen juróom-ñaari musiba jaarale ko ci loxoy Musaa ak Aarona. waaye ndeysaan amuñu jotu nettali musiba yooyu yépp, mën nañu leen tudd rekk. ñeenteelu musiba moo doon amoon na ay niiri weñ yu fees réew mi ak kër yi ba yàq lu bare. ci juróomeelu musiba mi jàngoro ju metti daloon na mala ya te lu bare dee ca. waaye dara deewul ci jurug bànni Israël. teewul Firawna dëgër bopp bañ a bàyyi Israël ñu dem. noonu ay taab yu bona bon dal nit ña ak mala ya te mbind mi ne sëriñi Firawna ya sax mënuñu woon a taxaw ci kanamu Musaa ndaxte taab yi dañu nekkoon ci seen yaram ni ñu nekke woon ci yaramu waa Misra yépp. ci juróom-ñaareelu musiba mi tawoon na yuur gu metti gu mësula am mukk ci Misra te yàq tool yépp. bi loolu amee réew ma feesoon na ak ay njéeréer yu bare yu lekkoon li desoon ci li fi tawu yuur gi bàyyi woon. ci juróom-ñeenteelu musiba ma nag yàlla ne Musaa tàllalal sa loxo ci asamaan ngir réew Misra lëndëm gu tar ba ñu mën koo yëg. noonu diirub 3 fan kenn gisul woon dara. waaye ca gox ba bànni Israël dëkkoon foofa leeroon na. amul woon menn musiba sax mu daloon ci seen kaw. waaye loolu lépp taxul woon Firawna réccu ba bàyyi bànni Israël ñu dem. mbind mi nee na sax Firawna neewoon na Musaa génnal fii bu fi feeñati bés bu ma la gisatee keroog dinga dee. des na meneen musiba mu yàlla wàcce woon ci kaw Firawna ak waa Misra waaye dañuy xaar ba beneen yoon ngir gëstu ci ndaxte sunu jot léegi mu jeex. nan lanu mën a tënke sunu njàngum tey nag? xanaa nii gis nanu ni Firawna doon fexe bëreek yàlla aji sax ji. ndax Firawna ak ay sëriñam demoon nañu ba raw aji kàttan ji? ndax mënoon nañu ko noot? kenn mënul la jànkoonteek yàlla te noot ko. nen du bëreek doj. kon nag lan lanu yàlla bëgg a wax jaarale ko ci li nu jàng tey? mbind mi nee na mbir yooyu leen daloon misaal la ci nun te bind nañu ko ngir artunu. yàlla dafa nu bëgg a artu. yàlla dafa bëgg nu xool sunuy bopp bu baax. yow miy déglu tey ndax faale nga kàddug yàlla ba déggal ko? wala dangay bëreek yàlla ni Firawna? na ku nekk ci nun tontu ci biir xolam. kon nag fii lanu war a yem tey. jërë ngeen jëf ci déglu bi. ndegam neex na yàlla ci njàng mi di ñëw dinanu gis ni yàlla jëfe woon ngir Firawna bàyyi bànni Israël mu génn Misra. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. bu ngeen amee ay laaj woo leen ñu wala ngeen yónnee ñu SMS wala WhatsApp ci numéro yi 776
7 6 02 47 ma baamtuwaat 7 7 6 7 6 02 47 yàlla na leen yàlla barkeel. Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku